imam waaw hémorroïde bu feeñ ak bu nëbb waaw da koy jigéen ku taxawaay bu yàgg donte fukki at la ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dugal rek nga mën ko am. jërëjëf imam Yaly tey ñaan yi nga xam ne moom lañ fa séenee baaxee bin ci njëkki imam dafay jëm ci jigéen ku taxawaay bu yàgg donte fukki at la wala mu ëpp ko imam su defee lii may wax insha allahu taala suñu borom dana ko may doom imam bu dee borom këram mi ànd ak moom waaw imam alxuraan bàyyiwu dara déedéet taman lépp lu may joxe alxuraan la wala turu yàlla wallaay na bind baatu samadu as-samadu waaw as-samadu bind ko 111 111 fois waaw muy maanaam téeméeri yoon ak fukk ak benn ok waaw bu ko defee jamb ko wut juróomi nen mel mi bu ko defee jambit boobu mu jambe woon lam bind ci asamadu 111 ya waaw moom lay baxale nen yi waaw léegi mu neex dew saas moom ak borom këram ñoo koy jëfandikoo lekk ko borom këram lekk ñett yi mu lekk ñaar yi insha allahu taala suñu borom dana leen may njaboot imam macha allah muy lu wér imam waaw hémorroïde bu feeñ ak bu nëbb waaw da koy saafara lu yomb ngeen di problème ndax fan yi ñi ma ci woo bari na oustaz imam li koy saafara ko yomb dama na la bu feeñ bi ak bu nëbb bi bu mu ci mën a doon lii da koy saafara dëgg la moom xam na sëriñ dal ma mere gaay yi ëmb waaye nag ñi may mere man nag yàlla laay defal boo leen ma mere nag dogalu yàlla gaay yi logal nañ la de waaw hémorroïde bu feeñ bi bu nëbb bi la koy faj wutal reeni fiix waaw wut ci ñett ñett reen waaw reeni garabu kocc waaw wut ci ñett waaw di ko menacé di togg waaw jël reenu fiix jël reen kocc baxal waaw di naan kaas suba kaas ngoon waaw bu jeexee nga jëlaat beneen bi waaw bu jeexee nga jëlaat beneen bi waaw insha allahu taala doo ko def une semaine muy bis bi del si te yëgoo ci attan dëgg la imam waaw bu dee biir boo xam ne si dafay ngelaw waaw ballonnement oustaz ballonnement mi ngi noonu ballonnement li koy saafara imam waaw juróomi ayati kursi ak juróomi xobi garab gi imam na ñëw oustaz daa war a ñëw de fi nga laal baax na de oustaz ballonnement garab muy sama xel de boo jambee juróomi ayati kursi xobe nga koy booleel moom kenn xobi ñëw oustaz ba noppi rek dana ñëw ci kanam insha allah sama xel mi ngi ci ok xobi dimbu boo jambee juróomi ayati kursi foofu xobi dimb bi def ca di ko naan insha allahu taala biir bu gompale wala biir bu génnee ngelaw léegi xobu dimb yu wow la wala yu tooy la ak ñaata xob lay doon yoo ci am baax na na mat lu saf rek waaw nga def ko ci juróomi ayati kursi nga bind jamb ko ci di ko naan moom del naan rek def ko njaq di naan insha allahu taala da koy faj ba mu wér pëlëg imam bu dee li ñuy wax parastol la man dama dégg tudd prostate waaw mooy kuy saw muy metti waaw wala di saw di génne deret waaw wala di saw muy dagg di metti di saf-sap di xat imam ak gaaw ci li koy dindi lii ma lay wax xam nga lu koy dindi juróom-ñaari rendi guy ak juróom-ñaari rendi sump kese moo koy dindi kese li ci sart bi boo demee ci guy gu nuyu ko na ko naam lay waaw jàng faatix doog a dagg reen bi boo demee ci sump gi nuyu ko na ko naam ñes jàng faatix doog a dagg reen bi bu ko defee nga xooj ko di ko naan fu mu fekk prostal imam waaw da koy faj ba mu set wecc imam macha allah imam waaw koo xam ne da nga bëgg bayru bukki oustaz moom maa koy maye de tey jii oustaz mooy gars yi di la mbamb rek bayru bukki gars yi di la mbamb góor ak jigéen ñëpp di la mbamb foo ne ñëpp ne fa foo nikkul kenn du fa ne waaw bayru bukki maa koy maye bindal waaw alam nasarax ngay bind ñaar waaw ba mu jeex waaw ñaati alam nasarax nga teg nii fooyu waaw wut ba ñu bukki demal ci jaaykat yi danañ ko am waaw teg ko ci digga alam nasara bi wut xorom waaw def ci ëw ko ab téere waaye boo ko ëwee ab téere doo ko takk gunde alxames da ngay bàyyi ba bisu alxames nga jël benn alam nasara ba nga sangoo ko boo ko sangoo avant sa yaram di fenn ni nga takk téere bi imam foo nekk mbooloo ñëw fa loolu la naan bayir bukki man maa koy maye gars yi dañ koy wengal di ko nëbb waaye man maa koy maye ñaari alam nasara yaa baax benn nga def ci bañu bukki foofu xorom def ci ëw ko téere bul takkagun beneen alam nasara nga bàyyi ba alxames ci fajar nga sangoo ko avant muy fenn ni nga takk téere boobee bayir bukkee ngoog kenn du la ëpp mbooloo waaw imam ku bëgg a ubbeeku bindal bayit bii mi ngi ci sindiidi waftax kulla baabin kuntu faatixahu li saalihina min al xayraati yàllaaw miim nga ngay yaatal minal xayraati moom ngay yaatal ba mu yaatu waaw ñaata nga bindu sax yaa ngi ko bind 70 fois juróom-ñaar fukki waaye lu waxtaana kulla baabin kunta faatixahu li saalihina min xayraati yàllaaw boo xoolee bayit bi sax li mu firi loolu lay tekki waaw boo ko bindee juróom-ñaar fukki imam fekk yaatal nga miim nga def ci sa tur waaw imam waaw da nga koy boole ndoxam taw waaw ndoxam sam-sam waaw ndoxam teen waaw moom nga koy ndoxam géej bokk ci oustaz xàkki ak ndoxam géej mi ngi ci ndoxam géej mi ngi ci waaw ñoom ñaar ngay boole sangoo ko juróom-ñaari fan waaw waaye imam da ngay ubbeeku sa bunt yëpp naan tàcc ubbeeku
wërsëg gi dikk. très bien déglul sa rajo moom Touba Fall FM. jërëjëf kuy xëccoo mbir imam ak loo mën a xëccoo. waaw imam lii ngay bind. isa xaamu ila salata xaamu kusala. waaw bu la neexee it bu dee kuy examen bu la neexee nga tari ko ci big bi. waaw incha allahu taala big boobu lu mu bind. dañ koy reconnaître moo dañ koy nangu. 105.5. kuy tux nga bëgg mu bakko. waaw bindal ko wallahu xalaqakum wa ma ta'malun. bàyyi ba jeex waaye nag bisub dimanche nga koy bind juróom-ñaari yoon. mu koy naan incha allahu taala bu doon koy tux wala kuy naan sàngara. daf koy bàyyi bam jeex tàkk. léegi maye bi doy na foofu sax temps bi jeex na. léegi maye bi joxe alal. waaw non boobu dañ bàyyi bu ñëwaat. ñu bàyyi bu dikkaat waaw boobu nañ bàyyi bu ñëwaat. xam naa gars yi ñu ngi naan waaye kii lu muy def nii. mais garaaw nañ bàyyi bu ñëwaat sax ndax li ñu yor lépp tabarak la xajul sax ci ay émission ay xajul ci mais nag mbaa xam nga bàyyi nga leen yaa ngi créé ay xëy. waaw imam am na ku ma woo kooku sax dafa am ku ñëw ci man na ma démb de jox nañ ma mi ngi may dégg du ma tudd turam. waaw nee na diw ñëw na jox ma 30 000. waaw te li ma ko defal ci yow laa ko dégg. ma bindal ko jox ko ay bundam ubbeeku. yaa ngi créé ay xëy mu ñëw wax dëgg yàlla jërëjëf Lo yaa ngi créé ay xëy waaye gars yi wax dëgg yàlla ñu ngi li ngay joxe ñu ngi koy jëlaat di ko jox gars yi muy baax. macha allah dëgg yàlla waaye nag nañu dem ci Xeltu TV. waaw di abonné te partage. wax dëgg yàlla incha allah loolu it ndax danañ yokk paas danañ sawarloo bu ñu ko defee site bi am audience ñu mën a ne daj ci télé bi ñu ñuy gis waaw ñu ñuy gis waaw ak sunum ñaawaay léegi looy tàggoo imam ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf